asalaamaaleykum sama gars yi asalaamaaleykum maa ngi leen di jaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di wax ne Ibou Ndafa comme ni mu koy faral di defee rek nee na tëj na réseau bi nga xam ne moom mooy TikTok. man nag li ma jaaxal mooy depuis ba mu ko tëjee ba léegi man maa ngi connecté wu si TikTok bi. ñeneen ñi ñu ngi connecté wu si TikTok bi ñi bëgg a connecté wu TikTok yépp ñu ngi connecté wu TikTok. maa ngi dugg TikTok maa ngi def samay vidéo maa ngi seetaan samay moroomu patriote ñoo ngi ci TikTok bi di def seen ay vidéo kon moom tëj bi mu tëj TikTok bi ban njëriñ la am quoi wala dafa am fil bu mu fàttee rocci wala l'essentiel gars yi boo tëjee bunt dinañ jaar ci fenêtre bi. xam naa li ci jublu woon nag lenn kase la. jàpp nga ne réseau bii di TikTok mooy réseau bi patriote yi di ëpp lu ñuy dajee di joxe seeni xalaat di waxtaan ci seen biir di def seeni live di teg seeni plan nga yaakaar ne boo ko tëjee TikTok réseau maanaam patriote yi dootuñu am fu ñu dajeeti pour wax te tëj bi nga doon tëj jàllul parce que VPN mu ngi fi boo tëjee bunt ñi jaar si fenêtre bi instant bi man maa ngi connecté wu TikTok ñëpp ngi connecté wu TikTok te nee ngeen tëj ngeen ko kon nag bay bëgg ngeen noppaliku mënoo leen ci réseaux sociaux yi dara. mais nag doon na ma neex lool ngeen tëj ko xam naa ne nag li may waaj a wax ni ñenn ñu duñ ci ànd ak man mais su ma leen expliquer di ngeen comprendre man bi ma yégee ñu ne dañoo tëj TikTok dama ne alhamdulilahi rabbil alamin parce que li tax bi ma yégee ne tëj nañ TikTok ma sant mooy TikTok li mu yàq ci Sénégal dafa bari trop. TikTok ginnaaw Ibou Ndafa li mu yàq ci Sénégal TikTok mooy deuxième bi yàq ci Sénégal lu kenn mënut a defaraat. TikTok yàq na jikko yi TikTok yàq na xale yu jigéen yi TikTok yàq na mag ñi TikTok dem na ba def ci ñun ay jikko yoo xam ne man bi ma yëgee ñu ne tëj na ko dama ne alhamdulilahi rabbil alamin te nag mënoon ngeen a góorgóorlu ba TikTok bi VPN du ci man dara xam naa ne tëjoo leen ko ngir defar da ngeen a jàppoon ne boo leen ko tëjee pour patriote yi dootuñu am fu ñu waxee mais bu leen fàtte ni YouTube mu ngi fi Instagram mu ngi fi man yéen dama leen yàgg wax dem leen sama Instagram ngeen abonné foofu parce que vidéo yi ma xam ne mu ko doon dugal TikTok dama koy jëlaat dugalaat ko Instagram mais xam naa ne gars yi miinaguñ ma ci Instagram bi mais foofu tamit dem leen ngeen abonné fa mais li ngeen jublu woon ci tëj gi ngeen tëj TikTok bi mooy bañ patriote yi am fu ñu waxeeti te ñun mënoo tëj suñu laame ñun ñu ngi fépp ñun ñu ngi ci TikTok bi ñu ngi ci YouTube bi ñu ngi ci Instagram bi ñu ngi fépp bépp réseau boo dem ñu ngi fay dajee di waxtaan kon Ibou Ndafa nga tëj TikTok tëj YouTube tëj Instagram tëj réseau yëpp du tere ñuy dugg ca biir vidéo yi ci biir réseau yooyu di fa wax suñuy soxla parce que tëj nga TikTok te ñu ngi fay dugg mais nag waroon nga fexe ba tëj ko tëj boo xam ne définitif lay doon kenn dootu ko mën a utiliser parce que man loolu rek laa jàpp ne dina doon benn part buy jëmale Sénégal kanam ndax TikTok boo fa duggee da ngay rus bu weesoo patriote yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk di défendre projet bi xam nga lan nga fay fekk ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy fecc di juutu mooy seen façon challenge boobu ñu jël di fecc di juutu ñii di wane ay maa la gën a baax digg ñii di wane ay ween ñii di wane ngeen baal ma si ni mu koy waxee ñii di wane seeni awra sax dañ koy wane façon nit bu salte bu nekk ngay fekk TikTok te yamuñu ci xeetu mbonte yooyu nga xam ne moom moo fay am waaye dañoo dem ba jël réseaux sociaux bii di TikTok di fa xawante ay sutura da ngay am ak nit problème nga dem ba këram ngeen waxtaane ko boo leen di xuloo ngeen xuloo foofu boo leen di xeex ngeen xeex foofu mais damay taxaw jàkkaarloog yow nga wax ma lu ma neexul ma dem ba sama kër taal sama TikTok nekk fa di la live taf sa photo ci ginnaaw léegi loolu moo xew si TikTok bi da ngay dugg TikTok fekk fa nit mu taaj ko yàq ko lu ñaaw loo mu xamal wax ko lu mu xamulul wax ko TikTok la fa nekkoon dafa ëpp te nag Ibou Ndafa waroon ngaa fexe ba TikTok ñu tëj ko définitif mais ay cuune ngeen mënoo leen a tëj benn réseau mënoo leen ko benn jéem ngeen ba sonn mënoo leen da ngeen waroon a fexe nag ba am doole ak pouvoiru mën a tëj TikTok ba nga xam ne kenn dootu ko mën a utiliser parce que li TikTok di yàq dafa bari TikTok ak Ibou Ndafa ñoo yàq Sénégal ndax TikTok ni mu yàqee jikko yi dafa ëpp TikTok kenn ku bëgg lu baax sax daanaka pour nga dugg fa problème lay doon ndax danga fay dugg pour lu baax mais daa ma ne lu bon la moo fa ëpp lu baax la laay fan tey ku nekk ne dama lay laay fan teg sa photo moroom ci wet gi di xas di yàq lu ñaaw loo xam waxal ko loo xamul waxal ko di wàññi ay ayibam dem ba nga xam ne nit ñi dañoo dem ba da ngay gis artistes yi nga xam ne dañ daan toog yoru feuille ak bic
di xalaat di bind lu xel mën a dégg sax léegi dañuy jël benn son uniquement pour waye ko façon boo xam ne dañ koy mën a challenge si TikTok. lépp loo xam ne ay valeur la woon ci Sénégal TikTok ñëw yàq ko ak Ibou Ndafa parce que TikTok lu mu yàq benn Ibou Ndafa yàq na ko fukk. ñu waroon a jël loolu dissoudre ko kon nee ngeen da ngeen a dissoudre Pastef da ngeen waroon fexe ba dissoudre kii TikTok mais man maa ngi TikTok te maa ngi dugg si TikTok bi di gis patriotes yi ñoo nga fa nekk di TikTok kon yéen mënoo leen dissoudre TikTok ku mënul dissoudre TikTok nag mënoo dissoudre Pastef comme ne nga yeeyaay tas ngeen Pastef ci seen xel mu rafet jàpp ngeen ne tas ngeen Pastef ci seeni xalaat yéen a ngi nax seen bopp. jàpp ngeen ne tëj ngeen président Ousmane Sonko suñu projet bi dafa war a fayit yéen a ngi nax seen bopp patriote yi dama leen di woo si ngeen gën a takku dama leen di woo si ngeen gën a taxaw ngeen xam ne président Ousmane Sonko dafa ñoo indil projet te projet boobu même bu nekkoon ci biir kaso bi projet bi wut a dee projet bi bu deewee mooy dinañ ko teg naqar bu ko gën a naqari ci àddunaam président Ousmane Sonko dafa ñëw jëlee ñu ci ay caaxaan président Ousmane Sonko dafa ñëw jëlee ñu ci am po jëlee ñu ci lépp lu ñuy tardeel yóbbu ñu ci beneen niveau projet boobu nag li koy eggale mooy Pastef dañ ko war a dugal biir palais gars yi xeex bi bañ ko dalee xeex dafa yàgg ba ñu dalee xeex ba léegi dafa yàgg am na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni cër ci xeex bi am na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci xeex bi am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso yi ci projet bii lañ doon défendre ba dugg ci kaso am na ñoo xam ne projet bi lañ doon défendre ba faaru am na ñoo xam ne projet bi lañ doon défendre ba ñàkk ci seeni cër imaginel ki nekk ci kaso ba yëg ne jàpp nañ Ousmane Sonko patriote yi woon ci ginnaawam yëpp lase nañ bàyyi nañ quoi kooku dina am lu ko naqari kooku dina ne kon ma damaa tayla sam boobu ki nga xam ne dañ ko doon wax naa ko boo ci dee yaay perte tey ñu jël Ousmane Sonko dugal ci kaso bi ñun ñi ci biti ñu bàyyi projet bi bàyyi kon moom dina fa mu tëdd dina ne kon man damaa perte parce que projet bi taxoon may xeex ba joxe ci sama bakkan gars yi bàyyi nañ ko fa kon ñun ñooñu waruñu leen a rusloo gars yi même Ousmane Sonko bu nekkoo ci biir kaso bi projet bi dafa war a wéy te projet bi li imam Alioune Badara Ndao wax dañ ko war a gunge ba dugal ko biir palais imam Alioune Badara Ndao waxul ñu gunge président Ousmane Sonko ba dugal ko biir palais projet bi la wax nañ gunge projet bi ba dugal ko biir palais projet boobu ñu war a dugal pare nag depuis 2021 ba léegi benn stratégie la ñu am pour défendre projet bi mooy wàcc si mbedd mi xeex gars yi il faut que nag ñu xalaat beneen affaire mooy dafa jot ñu toog nag ne stratégie jot na nag ñun ñu toog teg beneen façon stratégie parce que ñi ñuy xeexal même façon xeex bi ñuy xeex ñun moom xam nañ ne ñun xeex boobu rek la ñuy xeex te bu yàggee ba ñun naan xeex boobu dañuy mën a bloquer ci bépp côté léegi nag il faut que ñun bu ñu xaaree fii ñu génn feneen dafa jot ñu teg stratégie parce que projet bi dafa war a egg 2024 projet bi dafa war a dugg palais gars yi projet bi dafa war a dugg palais xam naa ne nag peut-être mën naa wax ngeen tëb fël sama gémmiñ mais li may wax nii suñu njariñ la ñëpp gars yi dafa jot ñu jéem a xool ban yoon lañ mën a jaar ba projet bi dugg biir palais parce que projet bi bu duggee biir palais li ñu naqari woon yëpp dinañu neex te jàpp leen ne projet bi ak ku ko mënti dugal pare dafa war a dugg pare est-ce que xam ngeen fu may waxee même bu doon ñun dañuy porter Guy Marius Sagna dugal ko biir palais na projet bi ànd ak Guy Marius Sagna dugg biir palais bu boobaa li ñu naqari ci Ousmane Sonko mais day jeex mooy dugal giñ ko dugal ci biir kaso xam Ousmane Sonko dafa war a génne kaso ci nun gën a gaawee waruñu ko faa bàyyi ba 2024 mais bu dee même xeex bi lañuy xeex te xeex bi bu dee xeex bi 2021 ba léegi même façon xeex bi lañ doon xeex kon nag dafa jot ñu amaat utaat beneen stratégie bi xam ngeen ñun l'essentiel bi xam ngeen fan la nekk dëgg-dëgg mooy projet bi dafa war a dugg biir palais parce que projet bi moom mooy sauver Sénégal te gis ngeen président Ousmane Sonko fi mu nekk ne gis ngeen nekk fii nii di xumbal nii rek di bàyyi loolu jëlewu ko foofu il faut que ñu teg ay pexe te gis naa ne maanaam mobilisation bi war a tax dëgg gars yi tegg tànk gisaguma ko fii quoi loolu nag comme mënaguñ koo am il faut que ñu xam ne dañoo war a bu ñu tëjee bunt bi ñu jaar ci fenêtre bi comme ni ñuy daggee connexion bi ñuy uti ay VPN gars yi buñ ñu tegalee benn dëgg sax nañu uti ay VPN jaar ci ginnaaw loolu nag nañ ci xalaat bu baax gars yi te ñu waxtaane ko parce que loolu jot nañu waxtaan ci affaire yi soreetul gars yi
te ñu ngi continuer rek ci même rythme bi ñu nekkoon 2021 ba léegi ñu ngi siy nekkaat kon dafa jot bu gars yi tëjee buntu ñu aw ci fenêtre bi en tout cas loolu moo nekkoon sama xalaat sama baat bi nag dafa dee quoi moo tax xam naa li may wax du normal mais maa ngi koy jégalu bu baax yaa ngeen jëf sama gars yi. parce que leen yéene mission bi ngeen ànd ak moom di ko gunge ci seen ngor ak seen ngëm yàlla seen détermination ba dugal ko palais présidentiel incha allah gunge leen mission bi ba dugal ko ci tribunaux ya mu taxaw fa di àtte wa yawma idin yafraxu almuminuuna bi nasrillah yansuru man yashaa wa huwa alazizu rahim kenn andilut Sénégal lu gën li ngeen ko andil yéen ñii te ker bu Sénégal jotee lii ngeen andi kàcc jeex fi wala mu wàññeeku fi lool wala doob wàññeeku fi rayante gu bëri gi wàññeeku fi. leen di woo ñu def benn say nañu def benn say benn takk ndax réew mi ñun rekk ko moom nañu def benn say jàmmarloo ak Macky Sall ak mbébétam bii mu am nga xam ne nu muy def ba far démocratie ci Sénégal moo ko tax a jóg loolu kenn ci ñun waru koo nangu na ngeen xam ni li ñuy wone dictature mooy ab buur boo xam ne moom rek mooy buur mooy bummi ku wax mu dóor saa su amee fenn dafa fekk ñi ëpp ci nit ñi dañoo bàyyi benn groupe bu ndaw dong fexe ba noot leen toog seen kaw te loolu mënul am lu dul dañ leen xoqatal ba pare kon nañu bàyyi ragal gi ku gëm yàlla mënoo ragal nañu def benn say jàkkaarloog Macky Sall résister ci li nga xam ne moom mooy mbébétam mooy fexe ba moom mu mun a noot Sénégal yor ko ba faw te kenn du wax kenn du ne d'accord maak moom kenn amul sañ-sañu ni samp naa sama ndënd parce que bokk maak moom gis-gis. di ci woo Sénégalais yëpp yi nga xam ne gëm nañu justice bëgg nañu lu baax ci réew mi di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn noon ñu réew mi bañ naa dee réew mi bañ naa dee dootuñu fi nangu bu mu jaar